واجعل بنائي بناء علم وعمل بسنة وحلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah. di leen ndokkeel bu baax a baax ci bés bu tedd bi ñu nekk ak ci bërëb bu tedd bi ñu nekk, rawatina ci weeru tedd bu mag bi ñu nekk di weeru Rajab. nuyoo mi ak ndokkeel yi ñu koy commencé ci ki nga xam ne mooy suñu kilifa ñun ñëpp di sëñ Muntaxa Mbàkke Bachir, di ko ñaanal suñu borom subhanahu wa taala sàmm ko taxaar ko ba naar yi fas yéene liggéeyal sëriñ bi suñu borom jàppale ko. ñu koy nuyoo ñu koy teg loxo ci suñu kilifa bu baax yi nga xam ne moom la sëriñ bi doy loo te loxoom ci liggéey bu am solo bi di Cheikh Ahmadou Badawi Mbàkke, di ko ñaanal suñu borom subhanahu wa taala yéen bii nga xam ne moom la ko sëriñ bi dénk suñu borom woyofal ko bu baax a baax ba may ko kàttan koo xam ne dana ci liggéey lu kawee njortu sëriñ bi. comme niñ ko baaxoo defee rek waxtu jot ci àjjuma gi dañ baaxoo di toog fii di jël ab bind boo xam ne dañ koy fàttalante suñu biir, ndax fàttalante day lu am solo rawat na ci bërëb yu tedd yi di néegu bi yàlla suñ ci nekkee. tey nag mbokk yi, tomb biñ fas yéene fàttalante ak yéen mooy ngeneen yi nga xam ne weeru rajab am na ko, waaye yenn xew-xew yu am solo yi nga xam ne xewoon na ci weer wi ak yu baax yi nga xam ne bëgg nañ képp kuy ab jullit nga farlu di ko def ci weer wi. ci tàmbali rek ñu xam ne suñ borom subhanahu wa taala ku ñu xéewal ay xéewal la yu baree bari. bokk na ci nag xéewal yooyu nga xam suñ borom defal nañu ko, ñu màggal. bokk na ci warteef yi nga xam ne war nañu ci suñ diggante xéewal yi ñu suñ borom def, mooy ñu màggal lépp loo xam ne suñ borom subhanahu wa taala da koo màggal, moo xam lu jëm ci ak jaamu yàlla la wala bërëb yi nga xam ne suñ borom subhanahu wa taala da koo màggal fonk ko, wala jamono yi nga xam ne suñ borom da koo fonk, wala weer yi wala bis yi. kon warteef la ci ñun jullit yi lépp loo xam ne suñ borom da koo màggal te fonk ko, ñu fonk ko ngir jëmmam jooju. bokk na ci yooyu nga xam ne suñ borom da koo warmal te fonk ko bu baax a baax li ñuy tuddee ashhurul xurum. ñeenti weer la yoo xam ne ci at mi lañ nekk, suñ borom subhanahu wa taala da koo màggal bu baax a baax. bokk na ci liy firndeel màggal gi mooy tudd na ko fu baree bare ci alquran, xëy na mën naa am dana ñëw ci biir waxtaan. bokk na ci weer yooyu nga xam ne mooy weer yi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala da ko màggal weeru rajab, te mooy weer wi nga xam ne ci lañ nekk. incha allah danañ tudd lenn ci xew-xew yi nga xam ne xewoon na ci ak ngeneel yi nga xam ne weer wi am na ko incha allah. dana doy rajab puukareew bokk gi mbokk ci weer yi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala da ko màggal, te mooy li suñu borom di wax ci alquran: inna iddata shuhuri inda allahi ithnaa ashara shahran fi kitaabillah yawma xalaqa as-samawati wal arda minha arbaatun xurum googu rajab ci la bokk. weer yooyu comme ni nga xam ne moom la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam leeralee ci xadis yu baree bari, weeru rajab bii la ak weeru diggu kori ak tabaski ak weeru muharram. kon ñeenti weer yooyu mooy ñeenti weer yi nga xam ne moom la ñu tuddee ashhurul xurum, di weer yoo xam ne njëkk lislaam sax arab yi dañ koo fonkoon bu baax a baax, ndax ñoom comme ni nga xamee fu ñu toll dañ daan xeex seen biir, waaye weer yi ñeenti weer yi su masaani ñoom dañ ci daan wéer seen ngàndaay, kenn daaw ci xeex wala mu ci def lu mel noonu. àgg na ci sax képp koo xam ne nit tooñoon na la, ala sabil misaal su fekkoon ne koo xam ne dafa rayoon sa wayjur, soo dajeeg moom ci weer yi sax du tax nga ngir warmal weer dana tax loo fayu ci ray ko nga xam ne moom la rayoon sa wayjur, comme ni nga xam ne Ibnu Kasir nettalee na ko ci bërëb yu bari. kon xew-xew yu baree bari xew na ci nag. bokk na ci yi ëpp solo ci xew-xew yi nga xam ne xew na ci weeru rajab ci lislaam, ngañaay yu bari yoo xam ne lislaam am na ko, yoo xam ne ñun jullit yi war nañ koy fàttaliku di ko puukaréewu, waaye di ci jàngee ay bind yu am solo. bokk na ci xaswatu tabuk, mooy xare bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu jeexee
te mooy xaswatu Tabuk mi ngi amee woon ci weeru rajab gi ñu nekk. ba tey bokk na ci xew-xew yu am solo yi nga xam ne xewee na ci weeru rajab gi mooy masjidul aqsa gi ci la ko Salahuddin Ayyubi nangu woon ci salibiin yi nga xam ne ñoom ñoo ci tegoon loxo. ba tey bokk na ci xew-xew yu am solo yi nga xam ne xew na ci weer wi te mooy al isra wal mi'raj mooy tukki boobu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon na ko yéegoon ci buraax jóge ànd ak Seydina Jibril jóge masjidul haram dem baytul maqdis ginnaaw bi suñu borom subhanahu wa taala yéegale ko fa jële ko ci baytul maqdis ba mu àgg ci sidratul muntaha te loolu buñ demee ci alquran njëlbeenug suratul isra dañ ko ciy gis mu naan subhana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa alladi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'u al-basir. te tukki bu màgg boobu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon na ko muy rañaan nga ci guddik ñaar fukk ak juróom-ñaar bokk na ci ya nga xam ne jëlee na ko fa mooy julli gi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala farataal na ko ci moom waaye farataal ko ci mbooleem ak jullit bokk na ci yi nga xam ne moom dafa jëlee muy julli juróom yi nga xam ne moom la ñuy def. kon dana war ci ñuy fàttaliku loolu ngir am solo wax am na ko solo. ba tey bokk na ci yi nga xamee ne nii xew na ci weeru rajab bi rawatina ci guddi ñaar fukk ak juróom-ñaar boobu muy feeñu jamono xalifa Cheikh Serigne Touba bii di Cheikh Mouhamadul Fadal nga xam ne boroom mi jikko yu rafet la koo xam ne boolem li jikko bu rafet rek soo ko xoolee da nga koy gis ci jëmmum jooju. Sëñ Fallu royukaay la ci muñ, Sëñ Fallu royukaay la ci ak taalibe mooy dëgër pas-pas ndax ñun ñëpp xam nañ bayit yu siiw yooyu nga xam ne defoon na ko ci diggante ma sëriñam ba di Sëriñ Tuuba àggoon na ci ba naan safku dumu'i li hubbil xadimi fardan araahu mu ne tuur ronkañ ngir bëgg Sëriñ Tuuba gis naa ko man muy farata. kon loolu bokk na ci li nga xam ne nañ koy jàngee ci moom. ni ki noonu Sëñ Fallu liñ mën a jàngee ci moom bokk na ci ubbeeku woon yaatu woon dënn lool ba mbooleem ñi nga xam ne ñoom la bokkal yoon ñoom ñëpp mu jàpp ni ci ñoom ñëpp ba tax na kër goo dem danga fa gis ay Sëñ Fallu yu baree bare waaye ubbeeku googu noonu ak yaatu dënd gi yemelu ko woon ci ñim bokkal murit gi kese waaye da ko ubbi woon ba ci mbooleem këri diine yi nga xam ne ñoo bokk réew mi ba tey ni ki noonu it weesu woon na këri diine yi waaye mboolem ñi nga xam ne ay nit la ñu tuddee humanité képp koo xam ne nit la rek Sëñ Fallu amoon na ak yow relation bu am solo ba ci ñi nga xam ne bokkuñu ak ñoom diine ndax bari na ci ñoo xam ne yaa ngi dégg ñu naan diwub Sëñ Fallu loolu lépp li ko waral rek mooy Sëñ Fallu yaatu dënn gi mu amoon ñu war koo roy ci moom. gaa yu baax yooyu suñ leen dee fàttaliku seen bis yi dañuy bëgg di royee ci ñoom jikko yi nga xam ne moom la leen suñ borom defaloon te ñu war koo mën a roy ci ñoom kooku kenn la ci muy Sëñ Fallu. ba tey kon beneen tomb mooy jëf yi nga xam ne bëgg nañ ñu koy def ci weeru rajab gi. weeru rajab comme ni ma ko waxee sànq day weer woo xam ne wu màgg la woo xam ne nii bari na ay xew-xew yoo xam ne xew na ci lislaam yoo xam ne war nañ cee jàngee ñun jullit yëpp waaye ba tey bokk na ci ay jëf-jëf yoo xam ne war nañu def ko ci weer wi ak yoo xam ne war nañ koo bàyyi rawatina ci weer wi. bokk na ci yi nga xam ne war nañ ko wattandiku bu baax a baax fu ñu toll ci suñu dund waaye rawatina ci weer wi muy tooñ nag suñ borom subhanahu wa taala moo ko tere ab jaamu rawatina tooñ sa bopp te tooñ sa bopp mooy ngay def loo xam ne suñ borom subhanahu wa taala da ko araamal ci yow wala ngay bàyyi ndigale mi ni ki noonu it tooñ sa moroomu jaam loolu lu araam la ci jamono yëpp ak ci barab yëpp waaye nag rawatina ci jamono ji. kon bokk na ci jëf yi nga xam ne sopp nañ ñu koy def ci weer wi ñu wattandiku tooñ moom day loo xam ne suñ borom subhanahu wa taala da ko araamal ci jamono yëpp ak ci barab yëpp waaye rawatina ci weer yu màgg yi nga xam ne rajab ci la bokk ndax boo ko defee ci weer wi wala weeru rajab ak yi mel ne moom ci weer yi nga xam ne dañ ko war man xamal ne luñ la ci daan bindal ci bàkkaar wala ayaasu billah dañ koy ful bu baax a baax ci weer wi kon war nañ koo wattandiku bu baax a baax ndax alquran ba mu koy wax nee na fala tazlimu fihinna anfusakum tooñ googu nag yemul ci diggante ñun ak suñ moroomi nit waaye tooñ suñ bopp moo ci jiitu te mooy ñi ñu tooñee suñ bopp mooy
ñuy def loo xam ne suñu borom subhanahu wa taala dañu koo tere wala ñuy bàyyi ndigal yoo xam ne dañoo digaloon ñu def ko kon nañ xam ne yooyu yëpp buñ ci def ci weer wi ak yi mel ni moom buñ ñu ci doon bindal benn bàkkaar bii nii dañ koy ful bu baax a baax ba tey yi nga xam ne war nañ koo wattandiku ci weer wi bokk na ci xiiroo ak ŋaayoo ndax alquran ci boppam sax moom moo tere woon jullit yi ñu ci xeex comme ni mu ko waxee yasalunaka an ash-shahri al-harami qitaalin fihi qul qitaalun fihi kabirun wa saddun an sabilillah wa kufrun bihi ndax weer wi weeru jàmm la weer la woo xam ne nit ñi seen alal ak seen lépp daa war a nekk en sécurité comme ni nga xam ne moom lañ ko alquran jàngale ba tey bokk na ci yi nga xam ne war na ñëw góorgóorlu bu baax a baax di ko baril ci weer wi mooy mbooleem luy jëf ju baax rek lépp loo xam ne jëf ju baax la ab jullit da cee war a tënku waaye rawat ne ci weer yi nga profité ci bu baax a baax màng weer yi ba loo mën ci def lu baax nga def ko ci yu mel ne ko woor ba sopp nañ bu baax a baax ñuy woor ci weer wi ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ci ñaax sahabatul kiram ridwanullahi alayhim ajmain ndax abu hurayrata nettali na ci xadis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na woor ginnaaw weeru koor woor ashurul xurum yi moo ci gën ñi nga xamee ne ni julli ginnaaw julli farata julli guddi ni mu gënee yeneen julli niki noonu ba tey bokk na ci jaamu yàlla yi nga xam ne baax na ñu def ko ci weer wi lu mel na umra ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na umra ngay dellusiwaat day far bàkkaar yi nga xam ne mooy xew ci seen diggante niki noonu bokk na ci yu baax yi nga xam ne war nañoo góorgóorlu ci def ko ci weer wi mooy jàng alquran bari ko bu baax a baax ak di taxaw guddi ak bari lu ñuy jéggalu suñu borom bu baax a baax sax ak fexe ba setal suñ xol ci mbooleem lépp loo xam ne ab ñaawteef la rek ndax waajalee ko weeru màgg wee nga xam ne mi ngi ñëw suñ kanam te mooy weeru ramadan mubarak al azim kon nañ xam ne weeru rajab weer la wu màgg boo xam ne nii képp kuy ab jullit war nga koo bàyyi xel bu baax a baax ngir lan ngir ay xew-xew yu am solo yoo xam ne xew na ci histoire l'islam yoo xam ne ci weer wi la xewee kon dana war ci ñun mboolem jullit yi ñuy góorgóorlu bu baax a baax di fàttaliku weer yu mel ni su dikkee waaye fàttaliku gi nekk loo xam ne dañ ciy jëlee ay bind xew-xew yépp yi nga xam ne weesu woon na ñun dañ cee war a jàngee ngir jamono bii ñu toll waaye ngir li ci suñ kanam weer wi nag weer wi war a dundal la bu baax a baax ak yu mel ni moom te niñ koy dundalee bokk na ci mboolem jëf ju baax rek ñu góorgóorlu ci suñ kemt lay kàttan duñ daan def ci lu baax ñu jéem koo yokk bu baax a baax ndax mën nañoo wax ne weeru promotion la luñ ci def lu baax suñu borom bu ñu koy fay da koy ful kon war nañ cee góorgóorlu bu baax a baax niki noonu it safaan bi mooy lépp loo xam ne nii ay ñaawteef la wala lu suñu borom tere war nañ ko wattandiku fu ñu toll suñu dund waaye rawat ne ci weer wi ndax lépp loo xam ne def nañ ko ci ab safaan suñu borom subhanahu wa taala bu ñu ciy mbugal day ful bàkkaar yi te ab jullit war naa wattandiku yu mel noonu kon ñu tënkal leen xutba bi nga xam ne moom la imam bi war a xutba tey incha allah njëkk imam di ko jàng ci arab kon tey imam xutba mi ngi jëm ci yitte ji nga xam ne wala importance bi nga xam ne julli am na ko nga xam ne daa profité ci weeru rajab bi ndax comme ni ma ko waxee sànq rek mooy julli bokk na ci yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ràññaane moom la àndaale woon imam ginnaaw bi mu ko commencé ci tudd yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi dénk mboolem ñëpp ñu farlu bu baax a baax ci li nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala moo ko farataal ci ñun te mooy julli ñu góorgóorlu ci bu baax a baax ak lépp loo xam ne nii man julli farata yi ñu góorgóorlu ci def ko te toftal ci lépp loo xam ne mën nañ ko ci ay nawafil ñu bañ a bokk ci ñi nga xamee ne nii dañuy sànk julli ak ñi nga xam ne nii dañuy topp seen bakkan te ñu xam ne suñu borom subhanahu wa taala bam ni bind li tax mu bind ñu mooy ngir ñu jaamu ko kese imam ba léegi wi ñuy dénk ñu farlu bu baax a baax ci li nga xam ne moo ñu fi indi mu ne nañuy julli fuñ toll ndax li ñu fi indi mooy mën nañoo jàpp ne fii mooy suñ bërëbu liggéey fi nga xam ne fi la ñuy liggéeyee ndax kenn ci ñun dana yell ci moom bu jugee ci barab ba nga xam ne moom lay liggéey ci lu dul ngànt ndax su defee loolu dana ci jëlee ak fay ci mujjantalu weeroo amul sikki sàkk ci ne ki nga xam ne moo jiite suñu liggéey
duñu bàyyi mukk ñuy dem di continuer di liggéey ci lu dul ñuy jóge fa ñu liggéey ci lu dul dañoo am ngànt. li fi nekk kay mooy xëy na mën nañoo jëlee ci barab ba nga xam ne foofu lañu fay liggéey. loolu imaam da cey joxe am misaal rek ci góorgóorlu gi nga xam ne moom lañu war a góorgóorlu ci sax ci li nga xam ne moo ñu fi indi te bañ koo sàggane. imaam mu ne nañ farlu bu baax a baax ci julli, rawatina ñu koy defee ci mbooloo. daray ci àdduna moo xam alal la wala daraja wala yaxantu gu ñu def warta dox suñu digganteeg li nga xam ne moo ñu fi indi ak sàmmonteeg julli. ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam neewoon na képp koo xam ne sàmmonte nga ak julli rawatina julli mbooloo da nga ci am leer te dana nekk saw lay ëllëg yawmal xiyaam. képp koo xam ne sàmmonte woo moom nag doo am leer te doo am ak lay yawmal xiyaam. te da nga ànd ak gaa yu ban yooyu nga xam ne ñu mel ne Firawna ak Qaaruun. ba tey imaam mi ngi continuer ci xutbam ñaareel bi di ñuy fàttali bu baax a baax ne dugg nañ ci weer wi nga xam ne mooy weeru rajab, mooy weer wi nga xam ne ci la fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaane woon jóge masjidul haram dem ca sidratu muntaha. mu ne li ñuy njëkk fàttaliku ci weer wi ci xew-xew yu mag yi nga xam ne xew na ci weer wi mooy julli juróom yi nga xam ne ci weer wi la wàccoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ba mu wàccee ci moom ba suñ jamono ji dafa nekk loo xam ne duñu faratal la ci ñun ñëpp. mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxyu bi daan na ko dikkal dukkee ci boroomam jaaree ci aminul waxyi ba sayyidina jibril alayhi salaam di ko digal julli ak aj ak booleem lu jëm ci ponk lislaam yëpp. bu ñu xoolee waaye ba nga xamee ne ni li nga xam ne moo ñeel julli nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom subhanahu wa taala da ko jox mushafahatan mooy yeneen yi jibril moo ko doon indi, waaye julli moom ngir solo sim am yàlla suñ borom subhanahu wa taala ba mu koy digal yonent bi alayhi salatu wasalaam da koo yéegal joxal ko boppam mushafahatan. julli mooy jaamu yàlla gi nga xam ne du rot ci ab jullit ci ngantul feebar wala tukki. mooy noo mënee rek boo tukkee am na nooy jullee, soo feebaree it am na nooy jullee. doy na firnde ci njariñ li nga xam ne wala yitte ji nga xam ne julli am na ko ci lislaam moom mooy li nga xam ne mooy tàqale diggante ak jullit ak kéefar. mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko fu baree bari. ñëw na ci alxuraan ne bokk na ci mandarga yi seeni mandarga ñoom gaa yu baax yooyu mooy da ngay gis jeexiti sujjóot te mooy maanaam ñoo xam ne dañuy jaamu yàlla ba nga xam ne jaamu yàlla boobu jeexit yi day feeñ ci ñoom. loolu la ci imam bi kon ci tënk loolu mooy xutba bi nga xam ne moom la imam indi woon nga xam ne daanaka moom liñ doon wax ci bayaan bi dañoo am relation bu dëgër te mooy dañuy soññ bu baax a baax ñu gën a góorgóorlu ci julli yi nga xam ne mooy li nga xam ne nii mooy kenoon lislaam. ndax képp koo xam ne taxawal nga julli rek taxawal nga lislaam, waaye képp koo xam ne màbbu nga ko it màbbu nga lislaam. te ëllëg yawmal xiyaama li nga xam ne moom la ñuy njëkk a xool ci suñuy jëf mooy julli. su baaxee ñu doog a xoolee ci des. ki noonu it alxuraan leeral na fu baree bari ñoo xam ne dañoo dugg sawara te la leen fa dugal mooy ñàkk julli. kon yàlla ñu suñu borom subhanahu wa taala defal tawfiq ba li nga xam ne moom lañu fi yàlla indee ñu sax ci bu baax a baax te def ñu ñoo xam ne dañuy fàttaliku lu baax te di ci góorgóorlu suñu kamtulaay kàttan tey moytandi ko ab safaan. wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. assalaamu aleykum wa rahmatullah. waj'al binaa'iya binaa'a ilmi wa amalin bi sunnatin wa hilmi